ci jamono ziyaare général bu Léona Niassène bii paase dañoo xaar ba ziyaare bi des 3 jours wala 4 jours fekk mairie Kaolack jëloon nañu engagement ne fii ci buntu kër xalifa bi dinañu ko pavé loolu lañ njëkkoon a wax. ziyaare bi dem ba des 3 jours ñu ne loolu du fi xaj mais dinañ ñu ko defaral ba mu yéwén. waaye nag ñun ñooy xool na mu gënee bi ñu yegsee yàlla dogal ñu dajale fi suuf soo xam ne suuf su xonq la wat gaal ak yëgoo bi ñu fi sottee suuf soosu ñu xool ne jamonoy ngelaw la mbooloo mu bari la feebar bi bari na ak lépp ku fi jaar sax nag yére boo mën a sol yére boobu boo demee simmi ko ñu ne lii nag moom la fi nekkoon moo ñu ko gënal nañ ko dégager yóbbuwul ko ñoo xam fañ koy yóbbu ñoom ñu dëgër bopp xëy indi seeni ndaraan ne suuf boobu lañ fiy tasaare boobu lañ fiy def ñu ne leen nag du fi amee xale yi taxawoon ci kanam oto bi ne lii moom bëgguñu ko ngir yàlla yóbbu leen ñu ne ku taxaw ci sunu kanam oto bi moom daf lay rey xale yi nag riposte loolu moo indi mbir mi yaakaar naa kenn du weccee alal ak bakkan kuñ fi taxawoon ne dañuy jël sa bakkan kooka matériel bu mu yor boo ko ci njëkkee def ko parce que moom daf la tëkku ba pare. bi loolu amee nag yàlla dogal na ne xalifa bi ci jëmmi boppam mbir mi métti na ko naqari na ko ndax sëriñ bu waxul ko loolu d'abord mooy li ci jiitu mais teewul en tant que comité d'organisation bu Léona Niassène ñoom def nañ délégation dem ba mairie Kaolack mais Serigne Mboup keroog ñun amuñu jot mais daf ñu fa xaarloo heure bi mujj joxoon ba naroon ñoo boole ak yeneen ndaw pour ñu recevoir ñu ne leen nag ñun xeebuñu leen mais ñun kilifa gi la ñu soxla tey ñu xaar ko ba mu ñëw ñu toog waxtaan mu naqarlu ñun itam ñu naqarlu parce que le fait que ñu indil ñu lii ñu ne bëgguñu ko ñoom bu fekkoon ne ci diplomatie la dañuy demaat seen yoon parce que nag dama lay defaral force loolu amul fenn bi ñu waxtaanee ba tënk kaddu mooy que ne ñoom am nañ lu leen métti ñun itam am nañ lu ñu métti ñu joxante loxo wane ne seytaane fu mu xajul rek lay dugg te affaire bi tolloon na foo xam ne ñun suñu bëgg-bëgg la ñu gisoon yéen itam seen bëgg-bëgg mais nag léegi li ñu bëgg mooy bu njuumte amee ci yéen am ci ñun kenn ku ci nekk na nangu liy faay ñu joxante loxo dem ci kanam Serigne Mboup ñu respecté kaddu yooyu noonu. ndax li jiitu woon loolu ñun kaddu yi ñu gënoon a métti parce que Léona Niassène dañoo bindoon benn plainte dafa am kenn ci seeni ndaw bu dul woon ak micro bi ma yor dinaa teg audio boo xam ne dafa manqué de respect Léona Niassène mboolem kilifa bu fi nekk. te xam nañu kan la jaralul ñu di ko affiché mais kaddu yi mu wax. ay saaga moo ko gën a rafet te daf ko jaarale ci réseaux sociaux yi audio yi di tasaaroo mu yàq ci Léona Niassène loo xam ne tiimoon waa Léona Niassène di leen saaga moo ko gën a sedd ñu dajee woon nag ne dañ koy porter plainte mais en tant que comité bi ñu waxtaanee ba pare ñu ne comme gis nañ Serigne Mboup waxtaan nañ am na lu ñu waxtaanee déggoo nañ ci jàmm nañu bàyyi mu sedd loolu nag la ñu dem ba jamono ji ñu gis benn plainte boo xam ne dañu ko plainte kenn ci waa comité bi muy Cheikh Tidiane Niass bi ñu xoolee plainte bi nag binduñ ci ne diw sàngam moo ko plainte mais dañu wax ne mairie Kaolack fa la plainte bi bàyyeekoo dafa war a wuyu ji mardi moom laajte na lan moo xew waxuñu ko ba léegi lan moo xew ak ci lan lañ ko plainte parce que ñu ne dañuy enquête am na ñu woolu am na ñoo xam ne danañ leen wooluwaat ci fee boobu noonu mais ñu ngi leen di xaar quand même ku ñu woo nga nekk responsable da ngay dem wuyu ji yoon bu la wooy da ngay wuyu ji loolu du suñ problème mais problème bi mooy le fait que lee xewoon na waxtaan nañ ci ba pare ñu jaaraat ci suuf ne dañuy plainte te ñun ñu war leen a plainte léegi nag def nañ ko commencé nañ ko amul benn problème ñun ñu ngi xaar 10 plainte loolu du suñ problème. beneen bi ci des mooy moom Serigne Mboup dafa am lu ñuy xaar ci moom yaakaar yu tas malgré lim ñu teg yëpp kii toog doomu xalifa bi la ku ko gis xam ko Serigne Mboup bi muy campagne di laaj mairie Kaolack
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane xalifa mii moo jël otoom Chevrolet Equinox jox ko Alaaji Saloum Niass doomam mu di ko campagnal. man dama jugee Mbuur ñëw fekk ñu taf photo yi Serigne Mboup ci oto bi ma ne photo yi Serigne Mboup ci oto Serigne bi dama koy teppi Alaaji Saloum ne ma déedéet xamoo nu mu demee wax ma comprendre xam ne itam Serigne bi dafa bëgg njaboot Serigne Mboup nag moo jiitu ci njabootam parce que nitu daara la moom jotaayu daara la fi toogee ba campagne bi jeex Serigne Mboup yàlla dogal mu gañe ak yi ci xew yëpp mais mbooleem lu mu fi digge woon fii deful ko fi ñuy xaar mu ëndil ñu plainte gàcce googu ñun xajuñu ci. léegi nag ñu ngi xaar yeneeni plainte ni ma ko waxee mais ñoom itam nañu xaar seen plainte il faut que ñu plainte leen wan ne liñ ñu digoon joxuñ ñu ko liñ fi waxoon ne danañu ko def defuñu ko te dañoo diffamé ñun itam. plainte bi nag incha allahu rabbi Serigne Cheikh dina wuy ji ñun ñëpp danañ ci ànd yeneen yi bu ñëwee itam ñun ñëpp danañ ci ànd. te lii ñuy def nag ci ndigalu xalifa bi parce que ci saalam la ñu toog fi la ñu toogee di wax boole ñoo njabootam ñëpp ñun itam en tant que comité d'organisation bu Léona Niassène ñu daal di ciy ñëw. Serigne Mboup ñi ngi koy wax ne ko bu liy paasee ñun dinañu def pétition wan ne Serigne Mboup daf ñoo war a abal mairie Kaolack. politique guñ nag parce que lim ñu waxoon ne dina ko def ci Kaolack gisuñu ko commerçant yi dañ doon yuuxu ñu ne leen yéen a nekkul ci yoon. dégg nga da ngeen a war a tegu ci yoon ak yooyu noonu yëpp ñu yaakaar ne fa lay yem dem na Medina Baye porte na leen plainte fii itam ñëw na fi dem na pencam Ndorong faneen ak faneen su fekkee ne nag dañ la fal ngay maire mooy yaay nga nekk yaay ba pare war a nampal say doom di leen dompat doom yooyu nag dañuy feral seen bopp force wala bokk nga feral leen. léegi nag foofu la ñuy jëm ak Serigne Mboup bu liy paasee nañu xam ne fii Léona Niassène benn bopp la kuñ fi plainte ñëpp ñooy jug duñu tooñ nag. Sénégal nañ ñu atte gis nañ ci nag ñenn ci ñoom xawma kan moo leen yëkkati du ma tooñ xawma kan moo leen fay xawma kan moo leen waxloo ñu ne ñëw Léona Niassène lu fi nekk ci ay pavé yëpp Serigne Mboup moo ko fi def. da ngay xool wax jooju fii Léona Niassène amuñ fuñ fi pavé fu dul bayal bi te loolu mi ngi bokkoon ci projet wu jumaa ji keroog ba jumaa ji yeggee ca la ñu simb loolu mu paree ñu boole inauguré lépp kon Serigne Mboup mètre carré bu mu fi def ci pavage wala tali wan leen ma ko amul fii Léona Niassène. leneen li ñuy wax ziyaara bu jotee dañuy voteel Serigne Mboup budget boo xam ne pour xewu diine yi la muy culture muy lane ASC yëpp dañ ciy am loolu quota la boo xam ne voté nañ ko ba pare Serigne Mboup moomul ko këru diine yee ko moom loolu force la amul beneen wax loolu dunut luñ koy ñaan wala luñ koy neexal wala luñ fay dem di kii daf koo war a def bu ko defee daf ko war a def bu ko deful daf ko war a def la preuve mooy keroog bi nga xamee ne jógee nañ mairie wan ko ne ko suuf bii ngeen fi sotti duñ ko kii ñun bi ñu jugee maire di ñëw fekk nañ Lamarana wàcce fi ay camion yoo xam ne Serigne bi dafa dégg mbir mi rek moom wàcce ay camion yoo xam ne suuf ba ñu bëggoon mu defal ñu ko te moo fi nekk nii may wax ak yow. kon loolu du suñ problème dafa am loo xam ne nag wareefam la daf koo war a def du luñ koy yalwaan du laneen ak laneen ak laneen kon foofu la ñuy tënkee kaddu yi wane ne plainte bi mu ngi bàyyeekoo ci mairie Kaolack loolu la ñuy wax jëmale ko ci Cheikh Tidiane Niass. Cheikh Tidiane Niass kenn la ci kër gi mais kenn la ci comité d'organisation bi mi ngi mel ni rek ñu plainte woon président wala vice président wala trésorier wala kenn kum ci mën a doon ñun lañ convoqué xamaguñ lan la nag parce que binduñ ci turu kenn kon dañu jàpp ne Serigne Mboup la du kaneen amut leneen moo nekk ci ginnaaw te la ñu waxoon deful ko ñun itam la ñu waxoon ñun respecté woon nañ ko après li ci kanam ñun dinañ xam luñ fan la ñu jëm. dañoo kilifa yëpp bi ñu waajee ba kenn ku ci nekk taal sa oto pour ñëw. dañ leen a wax ne affaire bi ñun doy nañ leen ci nañ leen ci wutu yéen ñaanal leen ñu ci rek ba ci xalifa bi solu na ba pare pour génn ñu ne ko nañu xaar boog parce que lii première la ba xam fan lañ jëm lii ñun mën nañ ko rek leel suñu bopp affaire ndaw la ñun itam nañu assumer suñu responsabilité. léegi nag mu ngi des fan la plainte bi jëm après ak la topp ci ginnaaw plainte bi loolu moom dana kilifa yi seen mbir la ñoom loolu la ñuy wax lii seen mbir la. mooy wax leen li xew après nag la muy jur suñ mbir la kilifa yi lii moom moo leen tey ñëw ginnaaw bi ñu leen ko wàccee léegi nag ñi ngi woo ñëpp woote wuñ pour politique mais dañoo woote pour dëgg suba incha allah mooy tolloog mardi le 13 9h 10h incha allahu danañu fekk buntu commissariat incha allahu rabbi na ñëpp ku koy dégg ku dégg kaddu gi na yëg ne ñun ñëpp ñoo ko bokk
Léona Niassène ak bitib Léona Niassène nañu xam ne ni ma ko waxee ñun dañoo jot suñu wàll mais keneen ku ci nekk na xaar wàllam.